moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko mas di wax ne si biru daal yàlla na ko yàlla arak yàlla bu mbarkeel yonent bi ne ko déet way bu la waxee noonu bu fi ŋàññi si biru ka doon ŋàññi si biru nag la muy xalaat mooy la sa gën la si biru ci teg nit rek ñaan lu ko dara ñun daa si biru woon moo tax muy ŋàññi si biru yonent bi ne ko déet si biru jàmm buy doxee ay soxlaam yow kay del gàtt nga ku si biru wér ci jàmm xanaa xamoon ne si biru daa bari ay njariñ ndax ku si biru bu jub bu si biru sa mettee dëgg ba muy séen ni ñu koy léebe léeg-léeg naan ma nga doon séen néegi barsax su wéree dana xam ne barsax du ay caaxaan du ay fo waaye it ku ca jaaree tuub yàlla mën na ko jéggale bakkaaram ndax xam ne dig bi bu set mën naa ñëw te buy dikk kenn mënu ca dara ñi koy seet si ak kooku ku mën a doon ñëw tiim ko maatane nga rek léeg-léeg mu xàmmee ko léeg-léeg du ko xàmmee donc lay man météo moo koy yëg